بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم. Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki murid yi mbokki jullit yi ñoo ngi leen di siyaare bu baax tey jëral ci nuyoo bi xalifatu am ni tarixatul murid yi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di ñaan suñu borom gën koo yàggal gën koo wéral ba lépp lu mu naal ngir liggéeyal ko maam ji mu defal ko tawfeex gum ko yeggale di siyaar mboolem kilifa yëpp ñu ngi leen siyaar baax kon tey ñu ngi ci bisub ñaan ci bisub Alxuraan bis bi nga xam ne Serigne Abdou Khadir Mbacké ibnu Serigne Fallou Jumaada moo koy amal fii ci diwaanu Gossas yàlla dogal nag tey ñu ngi ci fii ci waañ wi ànd ko mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi ko tënk ci waa takku liggéeyal borom Touba nga xam ne kuréel la goo xam ne daal ñoom ci lépp lu ñuy xidmaal ci borom Touba ci liggéey borom Touba bi ñoom ca la ñuy yëngu maanaam ci wàllum xidma daal la ñuy yëngu tey nag waañ mi ñu ngi ko àndal ci mbokki góor yàlla yi ak soxna yi ñëpp ñu ngi ci ànd ak ñoom jëruñu liggéey bi nag mooy Serigne Ismaïla Diagne mooy jëruñu liggéey bi ñoo ngi siyaare nag mboolem ñi nga xam ne ànd nañoo ak ñoom ci waañ wi ñuy doon ay jàmbaar ñoo xam ne ñu bëgg lañ ñu dogu waaye ñu bëgg liggéey Serigne Touba ci mboolem loo xam ne ci xidma la wala lu mën a doon ci lu baax ñu ànd ceeg ñun kon ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax di ñaan Serigne bi doole ñoo defal tawfeex ak gudd fan gu ànd ak wér bañ mën koo liggéeyal ba saa su ne ñu koy jëfal di sant bu baax Serigne Abdou Khadir mi nga xam ne tamit mooy amal bis bi di ñaan suñu borom defal ko tawfeex ba mën koo teew ay ati at di ko taxaw ànd ko mbokki taalibe bi yëpp ñoo ngi santaat ñëpp tey tuubal ñëpp jërë ngeen jëf. ñu bokk taalibe yi ñu leen di bëggee di leen waxaat seen wàccuwaay di wax ne màggal gi moom nii rek la liggéeyal Sëñ Tuubaa moom yaakaar naa moom amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am te lii Baay Faal yi gis nañ seen taxawaay ñoom ñëpp di leen ñaanal rek yàgg yokku wér parce que Sëñ Tuubaa ñu ñaanal Sëñ Daam te Sëñ Daam Mbàkke mu yàgg ci loolu te wér ñu ñaanal Sëñ Abdou Khadir Mbàkke nag bisam bii nekk bis yi gën a kawe ñu koy taxawu ak mboolem jullit ànd ak toog Baay Faal yëpp nga Baay Faal yaa ngi nii Yaay Faal yi ñëpp ci biir ngir liggéeyal sëñ ndax Sëñ Abdou Khadir kenn amul fayam barke Sëñ Tuubaa kenn amul fayam